أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. mbokk yi ci yàlla, yéen waa Daa'iratul Ihsaan, seen mbokk la seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci Cheikh al Islam. maa ngi nuyu képp kenn ci yéen ci turam ak ci jëmmam, nuyoo bu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ñaan yàlla suñu darsa tay bi fekk nañ yéen ñëpp ci jàmm ak tal. kon ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu darsul xul adab mi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci fan yële weesu. defaloon ko ab laytaay boo xam ne waxoon nañ ci dara ci dundu sëriñ bi di Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. wax nañ ci dara yi tamit ci solo yu teggiin. ba daanaka sax laytaay ba moo jëloon li ëpp ci suñ dars bi. moo tax suñ darsab tay bii mooy suñ première dars incha allah. bi passé ab laytaay la woon rek. kon nag nañu ubbi suñu ruuxul adab yi ñun ñëpp, nañ fexe di mokkal bayti yi. buñ ci yem nañ fexe di jàpp maanaa yi. buñ ci yem nañ fexe lépp lu ci nekk ci ay digle nañ góorgóorlu ba topp ko. nañ góorgóorlu ba lépp lu ci nekk ci ay tere nañ góorgóorlu ba teet ko. teñ xam ne ruuxul adab mi ngi gonge ko ci xol bu jege yàlla lool, ci xol bu xóot ci yàlla, ci xol bu taqoo ak yàlla, ci façon boo xam ne wax rek lu tax nit mën koo xam, lu ñu mos la. xol boobu lu fa bàyyeekoo la ca nekk ndigal ku ko jëfee da nga jëriñu, la ca nekk ay tere ku ko teet da nga mucc. kon nañ ci góorgóorlu bu baax, nañ ci góorgóorlu bu baax. Cheikh Ibrahim mu ne yaqulu Ibrahimu najlul xaaji abdil ilahi badrinal wahaaji min baadi bismillahi thumma alhamdi lillahi zi tawlil azimil majdi nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqata tijani tariqa mahdil fadli warridwani ussisa bisunnati walfurqani. Cheikh Ibrahim tàmbali na téere bi ci fi'l mudaari'u mi yaqulu. fi'l mudaari'u mooy
bépp jëf joo xam ne dafay tegtale lu teew ak lu dëdmal kullu ma yadullu ala xuduusi amalin fi zaman al xaadiri al mustaqbal noonu la ko nu xaati jàngalee bépp jëf joo xam ne dafay tegtale xamuk jëf ci jamono ji teew ak ci jamono ji ñu dëdmal Cheikh Ibrahim nag li tax mu tàmbale ko dafa bëgg a wane ne lim wax du dañ di ko wax ci jamono ju nekk loolu mooy tegte ne ruuxul adab dañ ko war a jàng kon ci jamono ju nekk dañ ko war di nafat ci jamono ju nekk dañ ko war di wax ci jamono ju nekk borom bi subhanahu wa taala bari na lu muy jëfandikoo fi'l mudaari bu fekkee ne daf ñuy wax loo xam ne luy sax la du dagg ni nga xamee ne bi mu ñuy wax xéeféer yi ni ñuy xeexee leer yàlla pour bëgg koo fay nga xam ne kuréeli xéeféer bu fi ñëw ci loolu ngay nekk bu demit dana am kuréel bu ñëw xuutu la ca loola ba pencam yàlla bi ñu koy yàlla di wax ci alquran def na yuriduuna fi'l mudaari li indi di wane ne loolu luy continuer lay doon yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim waaye bu ñuy wax tamit ne moom borom bi subhanahu wa taala ne moom it mi ngi bañ saa su nekk ne leeram dana continuer dana mat dana daj àdduna lépp di xeeféer yi bëgg duñ ko am mukk ndax bañ na boobu ñuy wax bañam googu dañuy wax continuité ak bañam googu fi'l mudaari wala indi na waaye aballahu illa an yutimma nuurahu loolu la ñu indil kon loolu li muy jëriñ rek mooy ne wax ji Cheikh Ibrahim commencé waxam ci fi'l mudaari mooy ne moom waxam mi ngi dëppook jamono ju nekk ci jamono ju nekk te loolu ñun ñëpp xam nañ ko boo ko dégloo mi wax saa yoo ko dégloo nag jamono joo mun di nekk rek da ngay jàpp ne ci jamono jooju ci la nekk di wax ak yow ci jamono jooju ci lay waxee ak yow ñooñ jamono ju ko déglu rek maas par maas maas gu fi ñëw ba dem geneen maas ñëw soo dégloo Cheikh Ibrahim da ngay jàpp ne ci maas gi nga nekk gi ngay dund yow ci la doon wax ji ndax wax ji nga xam ne daan la ko wax sa réalité jamono ji nga xam ne moom nga dund wax la ca xew wax la li ci ay loraange wax la nooy def ba mucc wax la nooy def ba jëriñu loolu nag tumurankewul ndax moom mooy borom jamono ko ma ne commencé na ko fi'l mudaari mu ne yaqulu mi ngi wax ibrahim najlul xaaji kay doomi alxaaji mooy ku aj Makka abdillahi mooy firi jaamu yàlla bi badrina ke weer suñu alwahaaji weer way takkaakoon weer way leeraakoon Cheikh Ibrahim commencé na ci xamle turam xamle mooy kan indi turi baayam moom alxaaj abdullahi pour jàngale moom mooy kan Cheikh Ibrahim loolu nag dañuy sàkku ci képp koo xam ne da ngay taalif di jàngale ci diine nga wax yaay kan nga présenté wu wax yaay kan ndax ñu seet ba xam kuñ war a jëlee ci yow diine nga am déet comme ni nga xamee ne borom xam-xam yi dañuy wax ne inna haza al ilma diinun fanzuru amman taaxuduuna diinakum xam-xam bii diine la na ngeen seet ci kan ngeen di jëlee seen diine loolu moo tax mu tàmbali wax ñu turam wax ñu turi baayam tuddee baayam nag weer woo xam ne weer wu tàkkaakoon la weer wu leeraakoon la ndax siixatul mubaalaxa la ko jox mooy lu jéggi dayoo ci mbir dégg nga
ma ne duhul dafa ko abal waaye dëgg la melokaan wi mu ko melal duhul lu mu ko abal maam alxaaji Abdullahi radiallahu anhu weer la woon wu daan leeral lool dellul ci ay taalifam yim bind bàyyi ko fi da nga xam ne weer la woon wu tàkkaakoon di leeral ci diine dellul ci njabootam gi nga xam ne moo leen jur yaral leen boppam ak njaboot gi nga xam ne dañ ko jural te mooy ay doomi ruuxam nga xam ne ñëpp moo leen boole yaral boppam jàngal leen ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom weer la woo xam ne mën naa leeral jamono yëpp mën naa leeral àddina yëpp kon moom alxaaj Abdullahi weer la woon wu takkaakoon comme ni mu ko Cheikh Ibrahim mel duwul ne nag daf ko melal ci melokaan wi ngir lim ko jur rek déedéet waaye ma ne dëgg-dëgg daf ko fekk muy weer wuy leeraakoon ni nga xamee ne noonu la ko waxee woon moom Cheikh Ibrahim taalibam boobu ñuy wax Muhammad Abdullahi wul Sayid muy muqaddamam bu nekk ca Mauritanie mu ngi dund ba tey yal na yàlla yokk fanam ak wéram yàggal ko fi ak mboolem suñu mag ñi te yàlla defal ñu ko ñun ñëpp Abdullahi wul Sayid Muhammad Abdullahi wul Sayid mi dafa bindoon benn qasida bu rafet di ci tagg maam alxaaji Abdullahi mu jàng qasida ba nag ca kanam yi Mawlana Cheikh Ibrahim bég loolu kontaan xam naa Mawlana Cheikh Ibrahim bu ko wax ne ko li tax ma kontaan duwul ne rek dama bëgg sama baay ngir ne dafa maa jur rek Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko ma ahbabtuhu li annahu walidi ahbabtuhu li anni wajadtuhu min rijalillahi Mawlana Cheikh Ibrahim daal ne ko sama baay day bëgguma ko ngir li ma jur rek waaye li tax ma bëgg ko mooy dama ko fekk mu bokk ci góor yàlla yi dëgg-dëgg ma ne melokaan wi mu ko melal yi tamit ne weer la woon woo xam ne weer wu jéggi dayo la woon ci leer ak leeral diine ma ne duhul lum ko abal duhul lum ko wax rek ngir lim ko jur waaye dafay dëgg te loolu firnde yaa ngi fi yi nga xam ne ñoo koy tegtale moom xaaji bi mu ñëwee Saalum fekk na fi ay lëndëm yu bari ci diine mu leeral ko fekk na fi kuy labati soxna ñu ne pon nga yóbbu pon dañuy wax ne diw dee doomi diw moo foonal pon diw doomi diw maanaam moo ko yóbbul guru lañu jublu ci loolu yooyu la fi fekk moom moo fi indi joxem guru soppi loolu jëlee ko fi indi joxem guru ba réew mi yëpp di ko roy ba réew yu wër Sénégal yëpp di ko roy Maam Alxaaji Abdullahi fekk na fi nit ñi àgg ci jàdd foo xam ne dañu daan jàppal seen xar yi tabaski yi laata ñu koy rey maanaam jàppal benn raxas tànk kanam yi di ko sorox ndikoo galax ndikoo ka jàppal ko rek daal ci gàttal ba lañ ko rey ñu ne loolu sunna la Maam Alxaaji Abdullahi moo fi tindi loolu gis naa sax ab lettre boo xam ne suñ maam Ahmed Bukaar radiallahu anhu moo ko yónnee woon di ko laaj loolu la mooy sunni yotoom loolu fu mu tegu ci sunna mu ne ko loolu teguwul ci sunna ci fenn gis nga Maam Alxaaji Abdullahi leeral na gox yi ndax wax nañ ne Saalum bi mu fi ñëwee tamit fekk na fi ay garab yi kaasiya yu bari boobu ba léegi sax ñu ngi fi bari garab yi kaasiya dañoo bari woon ci Saalum gi lool ñu ne bi mu demee Gàmbi mu indi ay garab yi meññet yi garab yi mangoog ay mandirig ak ay orange ak yooyu di garab yi meññ daal wax ne nañuy faral di jëmbat yenn garab yi nii mooy gën a baax ci environnement bi da nga am ker da nga am meññet moo xam ne da nga mën a witt jaay
di dundee ak sa njaboot moo gën kaasiyaa yu bëri yi nga xam ne ker rek lay maye. ker yi ñi nga xam ne ñooy gën a toog ci ker yi mooy ñu bëgg naflaay ak ñi fay toog di wax lu seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkut te loolu amul benn njëriñ. nañuy faral di jëmbat yii da nga xam ker da nga liggéey jaamu yàlla. loolu dëgg-dëgg environnement bi sax Maam Alxaaji Abdullahi mën a leeral na ko. Maam Alxaaji Abdullahi moomu kon dundam gi yëpp barke la, dundam gi yëpp leer la ak leeral. doy na ko rek ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu buñ ne kuy waajuram bu góor ñu ne Maam Alxaaji Abdullahi loolu doy na ko sëkk. waxuma nag yeneen doomam yi ci des ñoom ñëpp ne duñu ay kandiye, ñoom ñëpp ay kandiye lañ, ñoom ñëpp ñu baax lañ, waaye Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daf ci borom jagle. kon mu ne mooy suñu weer wi nga xam ne weeru leeraakoon la. ma ne nga dem ci ay taalifam da nga xam loolu. lim taalif ci ay téere di jàngale diine bari na, waaye li ma ci gën a teewlu mooy miftaaxul xuyuuri wa mixlaaqu duyuur. Maam Alxaaji Abdullahi moo ko taalif. caabi mooy téere bi nga xam ne mu ngi ko tuddee caabi xiw yi, caabi ji nga xam ne mooy hubbi mboolem buntu xiw yi, ak caabi ji nga xam ne mooy tëj mboolem buntu xay yi ak loraange yi. am na téereem bu mu tuddee wasilatul muridi ila hadratil murid. am na téereem bu mu tuddee al wirasatu tijaniya. am na téereem bu mu tuddee al mutahhir bu mu tuddee mutahhirul qulub. am na téereem bu mu tuddee al asraru rabbaniyatu fil haddi ala tariqati tijaniyati. am na téereem bu mu tuddee al xaraamu wal xalaalu min al ahkaami wal afaal. am na téereem bu mu tuddee tambihu nnaasi ala shaqaawati naaqidi bayati abil abbas. am na téereem bu mu tuddee maxaddatul abidina. am na téereem bu mu tuddee miftaaxul anwaar. soo demee itamit ca mufidul anaam wa muniirul maraam bi jamci ajubati wa wasaaya wa anzaami fadilati cheikh al aalimi al allaamati alxaaji abdillahi ibn alxaaji Muhammad Niass nga xam ne ki ko taarif mi ngi tudd Muhammad Salim bun Qutam bunda Chemesdi. ma ngi ca dajale ay tontu yoo xam ne Maam Alxaaji Abdullahi moo ko def ak i dénkaane ak i wëy yoo xam ne Maam Alxaaji moo ko def, dégg nga, di jàngale diine, di leeral diine, di leeral tariqa bi, di leeral mboolem loo xam ne nit dana ko itteewoo ci ñaar yi te mooy diine ak tariqa ci dundam. lépp luy baaxal dund doomu adama rek ci mbiri diineem, lu koy jegeel boromam, lu koy jëriñ ma ngi ca. kon kay ma ne Maam Alxaaji Abdullahi dëgg-dëgg weer la bu jéggi dayoo ci leer ak ci leeral. tudde na ko weer ndax li weer kawe, Maam Alxaaji ku kawe la woon. tudde na ko weer ndax li weer leer, Maam Alxaaji ku leer la woon, ku daan leeral la. suma sëriñ Cheikh Tilmidi wala Abdullahi daf ñu daan wax ne Cheikh Ibrahim dafa résumé dundi Maam Alxaaji Abdullahi ci ñaari baytam yooyu muy wax ca seyrul qalbi ca raaya ba naan ridallahi an cheikhi wa asli wa murshidi faqad aasha yahdina ila ddini nasira bi gazwin wa taalimin wa hajjin wa hijratin wa aasha shakuran wa huwa qad aasha sabira. Maam Alxaaji man la Cheikh Ibrahim mu ne Maam Alxaaji waajuram lay ñaanal mu ne yal na yàlla gërëm sama baay, ngërmande yàlla na dooteeku ci sama kaw baay. sama baay mi nga xam ne mooma jubal, mi nga xam ne dundam gi yëpp mu ngi ko def ci jubal ñu, dundam gi yëpp mu ngi ko def ci
dimbale diine ci xare na bañ ko laajee te ku ne xam ne xare moo ko indi woon Saalum gi mu ànd ak baayam ñëw aussi Maba ci xare googu mu oote woon ngir lan ngir rek xeexal lislaam te xare xam nga ne ab yambar du uy xare te boobu ndaw la mu ngi ci digg ndawam dégg nga aussi xare bi loolu di tegtale li ko diine jaral loolu di tegtale ne jàmbaar la woon waaw ndaw lu toll noonu ci at nga xam ne boobu amagul ñaar fukki at ak juróom dégg nga mu ñëw aussi ab xare bokk ca xare ba loolu dëgg-dëgg kii lislaam teel na koo ñor lislaam teel na koo jaral ndax jaral yëpp moom mi ngi yem ci jaral ci bakkan jaral ci mu jaral la bakkan te dugg ci ab xare moom mooy ne la tax ngay xare loolu jaral na la sa bakkan diine nag foofu la war a toll ci nit ñi mu soog a wér kon dëgg-dëgg Maam Alxaaji ku yéeme la woon mu ne dimbale na diine ci xare bi xaswin wa taalimin samp na jàng bu rëy di jàngale diine di tasaare xam-xam dundam gi yëpp ci jàng ak jàngale la ko def moom Maam Alxaaji Abdoulaye wa xajjin aj na ajam gu yéeme googu nga xam ne wax nañ na dem na ren ba déwén kenn amul ci moom benn xibaar ci jamono ju jafe nga xam ne wax nañ ne alalam réer na fa taalibe bi mu xàndoon nag ne ko sëriñ jaay ma ndax réewi arab danañuy ittewoo ay jaam dang may jaay fii bu ko defee njëg li nga toppatooyee ko sa mbiri dellu fu aj gi pare ndax yow munoo ñàkk dem dellu ca dëkk ba ndax diine ji yow la fa yaakaar diine ji yow la yaakaar ca réew ma tariqa bi yow la yaakaar ca réew ma kon munoo fa ñàkk dellu man nag suma dellu amul benn problème Maam Alxaaji ne ko déedéet yàlla danañu dimbale incha allah waaye nam ko waxee woon ajam googu jaar na Misra di université bi nga xam ne moom la njëkk a samp ci lislaam ponkali borom xam-xam yi nga xam ne ñoom kenn rawle woon ci seen jamono ñoom la Maam Alxaaji Abdoulaye dajeeg foofu ca Misra ca jaamiatul Azhar ci université ba ku nekk di wax jagle gi la yàlla defal ci xam-xam ak ci liggéeyal diine Maam Alxaaji Abdoulaye ne leen amma ana faliya yadun tuula fi tafsir kitaabillahi man nag moom bu ngeen di laaj sama jagle man yàlla daf ma defal loxo bu gudd ci firi téere yàlla bi ma ne ku ne xam ne firi téere yàlla bi du caaxaan laaj na nga mën naxu lool laaj na nga mën sarfu lool laaj na nga mën balaaxa ak i banqaasam lool laaj na nga mën xadis lool laaj na nga mën lugal arabiya lool laaj na tamit nga mën taarix laaj na nga xam asbaabu nuzul yi laaj na nga xam muxkam yi ak mutashaabih yi ak ijaaz yi laaj na sax nga am xol bu leer yii ku ko dajalewut mënoo firi téere yàlla bi waxuma nag firi xantu bokkut ak jamono ji nga xam ne ñu bëri ñu ngi jéem a foye firi alquran te fekk firi alquran du noonu Maam Alxaaji Abdoulaye nag loxo bu gudd la ci amoon firi na ko téeméeri yoon ak ñeent ci li ñu taarix jàngal kon kay dëgg-dëgg kii amoon na ci loxo bu gudd dem na moom Maam Alxaaji Abdoulaye Faas ziyaar ji sëriñam Cheikh Ahmed Tidiane te ba muy dem waxoon na ne Cheikh Ahmed Tidiane ko tax a jóg te Cheikh Tidiane moo koy fajal ay soxlaam du wax ak kenn ku dul Cheikh Tidiane ba muy génn ci réew mi di Sénégal bàyyiwu fi kenn ku ko ëpp benn cër ku ko ëppale dara du xam-xam du maqaama ci yàlla muy wilaya du dara lu ko nit ëppale fii ci réew mi ba muy génn dem Faas
ba muy génn réew mi di Sénégal di dem Faas ci Cheikh Tidiane boobu la muy xuti ku ko am ci réew mi xamu fi mag ñi amuñu woon problème yi am tey yu bari mag ñi amuñ ko woon mag ñi dañoo nangulante woon ci seen biir su gisoon ko am fii dara lim soxla weddiwu ma ne du ittewoo dem Faas ndax dana dem ziyaara sëriñam moom waaye dana dem ci ki xam lim soxla te moom xamu ko mu laaj ko loolu ñoom duñ ko réyee ñoom yàlla rek lañ ñor waaye la mu doon uti dafa xamutoon ci réew mi loolu mooy li wér te soxlaam ya xam nañ ko Cheikh Tidiane rek ko moom na faj te Cheikh Tidiane rek ko faj nag moo tax wax yiñ ci wax yëpp daanaka waxi caaxaan la daanaka jarta tontu sax ndax taarix weddi na ko xam-xam weddi na ko moo tax ñi ci nekk di ci wax naan dafay jóge foofu ñu ne ko demal li nga soxla mu ngi ci place sangam ci dëkk sangam ci sëriñ sangam loolu ay waxi caaxaan rek la loolu dara du ci dëgg te ñi koy wax billahi xamuñ Cheikh na Ahmed Tidiane xamuñ Cheikh na Tidiane xamuñ Cheikh Tidiane ñi koy wax xamuñ Cheikh Tidiane loolu dafay firnde la bu leer ne ñi wax yi di duut wii di ko sos yi ñuy sos xamuñ Cheikh na Tidiane ndax Cheikh Tidiane képp ku dem ci moom soxlaatoo ci keneen dara ndax lim xam dafa doy sëkk bu la joxee rek yow nga doyal sëkk bu la joxee rek nga doyal sëkk te jox na ko te moom Cheikh Tidiane rek la doyloo bokk na ci li lay firndeel ne moom Cheikh Tidiane jox na ko lim soxla yëpp mooy ne xalifa Cheikh Tidiane mi gën a mag mi ngi ci këram la feeñee ba mu demee Faas wax nañ ne ba mu wàccee Maroc rek ma ngay taw seen taw yi sedd yooyu mu ne Cheikhu Tidiane yaa ma tax a ñëw te nag man ñemewuma sedd te fii sedd na te bëri na taw te taw bi bu may laal may xalaku Cheikh Tidiane doxal sama diggante ak taw bi yaa ma tax a dikk de cofeer rek ma indi nag ñu ne ba mu waxee loolu fu mu jaar taw ba toxu feneen dem na ba ñëw ma ngay taw suba ngoon waaye moom ndox laal ko benn yoon loolu dafay wane ne kii Cheikh Tidiane mi ngi ànd ak moom dafay wane ne li mu bëggoon yëpp itamit am na ko dafay wane ne tamit borom cër la kon buñ ko toppee du jeex ma ne Cheikh Ibrahim wax na ci njëlbeen téere bi xamle moom mooy kan waxturam waxturi baayam kañ baayam ma ne abalu ko lim ko melal yëpp ay melukaani baayam la loolu nag dañ koy soxla ci taalifkat boo xam ne dafay jàngale diine pour mu wax moom mooy kan ndax dañ ci xamee ne kii di wax war nañoo jëlee ci moom diine am déet borom xam-xam yi dañuy wax ne inna haadha al ilma diinun fanzuru amman taaxuduuna diinakum xam-xam bi diine la na ngeen seet ci kan ngeen di jëlee seen diine duur koo gis rek da ngaa war a jëlee ci moom duur koo dégg rek da nga kaa war a déglu duur koo ku bind rek da nga war a liir lim bind déedéet da nga war a seetantal seet ñi maandu ndax borom xam-xam yi dañuy taalif ay téere sax di jàngale ñi ñu war a jëlee ci ñoom ak ñi ñu war a jëlee ci ñoom moo tax ñu bëgg képp kuy taalif surtout kuy jàngale diine nga wax ci njëlbeen li yaay kan wax sa askan ndax ñu xam la seet ndax lu ñu war a yow ku ñu war a jëlee ci moom nga wala ku ñu war a jëlee ci moom waaye loolu gannaaw kañ la ko def mu ne min baadi bismillahi gannaaw bu mu tuddee turi yàlla kon téere bi Cheikh Ibrahim mu ngi ko tàmbalee ci turi yàlla ci tudd turi buur dimbali ko yàlla zumal hamdi topp sant lillahi ñeel yàlla mu ne gannaaw bu mu tuddee yàlla sant ko zi tawli yàlla mi nga xam ne moom mooy boromi xéwal al azim al majdi yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji taranga gannaaw bu mu tuddee yàlla sant ko kañ ko nee na boobu ci la ñuy wax turam jàngal ñu mooy kan
pour ñu seet ndax ku ñu war a jëlee ci moom la wala ku ñu war a jëlee ci moom ma ne commencé na bismillahi nag ak alhamdulillahi ndax lan ndax téere yàlla bi ci bismillahi ak alhamdulillahi la commencé na ko ndax lan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kullu amrin zibalin laa yubda'u bi bismillahi fa huwa abtaru beneen riwaaya mu ne alhamdulillahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bépp mbir boo xam ne mbir bu am solo la yaa ngi koy tàmbali soo ko tàmbalee wut bismillahi mbir moomu yàlla dana ci rocc barke beneen riwaaya mu ne boo ko tàmbalee wut alhamdulillahi Cheikh Ibrahim nag moom bëgg a indi ñaari riwaaya yëpp moo tax mu barkeelu ci ñaari riwaaya yëpp indi bismillahi indi alhamdulillahi nee na nag gannaaw loolu ci la jàngale moom mooy kan soo ko ñëw nag ci li nga xam ne moo ko tax a jóg lan moo ko tax a jóg mooy laahi biir moo tax mu ne nasihatun lii ak laahi biir la min nii gu tukkee ci man ilaa ixwaani jëm ci samay mbokk li muy laahi biir mooy lan mu ne fal tumsiku mooy ngeen jàpp tariqata tijaan mu ngi laaye biir mbokkam yëpp moom Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne lim leen di laaye biir moo ñu jàpp tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu laaye biir nag mboolem yonent yàlla yi fi jaar ak waliyu yàlla yi nga xam ne ñu ngi enu mission yàlla di ko jëmee ci mbindeef yi ci laaye biir lañ jeexal seen dund yi te loolu boo jàngee alquran danga ko gis mu fës ci lool dégg nga aaya yi ma ci gën a teewlu yonent yàlla nooxen fu muy waxee aw nitam naan leen uballighukum risalaati rabbi wa ansahu lakum wa aalamu min allahi ma la taalamuun mu ne leen maa ngi leen di jotal li ma yàlla yónni pour ma jotal leen ko maa ngi leen di laahi biir te xam naa ci yàlla lu ngeen xamul ba tey xissaay yonentu yàlla saalixu boo ko jàngee tamit alquran mu ngi nettali mu ne alquran ne fa tawalla anhum wa qaala ya qawmi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna annasihin ba mu waaree gaañam ya digal leen laaxe leen biir dégluwuñ ko ba xalkande ñëwal leen mu ne leen li yëpp waxoon naa leen ko jotoon naa leen li ma sama borom yónni pour ma jotal leen ko laaxe naa leen biir waaye yéen a bëggul ñi laaxi biir yéen a du déglu ñi laaxi biiru képp koo xam ne kuy laaxi biir la te am ndigal ci laaxi biir su la laaxee biir te dégluwoo ko rek la ciy fekk du neex moo tax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu laaxi biir yi nga xam ne moom la ñuy laaxi biir nañ ko déglu bu baax te nañ ko topp dañ xam ne xol bu xóot ci yàlla fu la laaxi biir yi di jugee xol bu leer ci yàlla ci la laaxi biir yi di jugee xol bu taqoo ak yàlla taqoo gu jéggi dayoo fa la laaxi biir yi di jugee xol bu yërëm jaam yi ci la laaxi biir gi di jugee wax na ko boppam wax na ne wal ummatu ñu bëri dañuy wax wal ummatu waaye loolu dafay yàq waznu bi wal ummatu la nga ngay wax wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati albarri rahimi ilahina mu ne xeet wi jubluwaayam ci ñoom mooy Muhammad leen yóbbu leen ci yàlla fa mu nekkee barru fa mu nekkee rahimu mu teg ci ne wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhimu mada dahri minni wal baidu kamandana Cheikh Ibrahim mu ne ndax xam nga ci mbindeef yi ku ma leen gën a bëgg déedéet man maay wax déedéet ndax xam nga ci mbindeef yi ku ma leen gën a yërëm
man ma ne déedéet mu ne nag te loolu mbëggeel googu ak yërmande googu ma bëgg mindeef yi mbëggeel gi ma bëgg mindeef yi ak yërmande gi ma yërëm mindeef yi mu ne ku sori ak ku jege ci xem ñëpp ci bokk xem ñëpp laa bëgg ñëpp laa yërëm kooku mooy laa biir kon kooku laa biiram lu ñu war a déglu la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne addinu nasiha qulna liman ya rasulallahi mu ne lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne diine daal laa biir la ñu ne ko ñeel kan mu ne lillahi ñeel yàlla wa li kitaabihi ak téeréem wa li rasulihi ak yonentoom wa li a'immatil muslimina ak njiidi ñeel njiidi ci diine ji dégg nga njiitu jullit ñi wa ammatihim ak mboolem jullit yëpp dégg nga kon nga déggee ci ne ab jullit war nañ koo laaxe biir ci digganteem ak boromam mu wete ko ak jàmm doyloo ko di ko dimbandikoo ragal ko di ko topp di ko kennal waaw war nañ koo laaxe biir ci digganteem ak téere yàlla bi ci mu góorgóorlu ci mokkal ko ba li ko ci yàlla wërsëgal mu jël góorgóorlu ci dégg ko góorgóorlu ci jëfee li ci ñëw ci ay ndigal góorgóorlu ci teet li ci ñëw ci ay tere war nañ koo laaxe biir digganteem ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mu jàpp ci sunnaam si te góorgóorlu ci nga xam ne wax na ne bokk na ci lim ñu bàyyil nga xam ne buñ ci jàppee duñu réer dégg nga muy téere yàlla bi ak sunnaam ne buñ ci jàppee duñu réer kon jàpp ci téere yàlla bi ak sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy tax duñu réer kon jaam bi war nañ koo laaxe biir ma ne ci mu góorgóorlu ci yii yonentu deg si ne wali a'immati muslimina ak mboolem ñi nga xam ne ñooy suñu njiit ci diine mooy njiitu jullit ñi ñooñu tamit war nañoo laaye biir jullit naka la war a nekkee digganteem ak ñoom ci war a topp seen digal buñ diglee loo xam ne diine la wala bàyyi lépp luñ tere buñ tere loo xam ne diine ku tere dégg nga war nañoo digal tamit jullit digganteem ak mbokki jullitam nu mu war a mel te mooy mu bëgg ko bëggal ko lim bëggal boppam bu koy laaye biir mu def ko rek te yàlla tax bu xamee bu ko tanee ci alalam di ko dimbale bu ko tanee ci xam-xamam di ko dimbale te bu mu ko lor ci wax bu mu ko lor ci jëf kon laaxe biir ma ne fii lañ ko fekk muy mission yi nit yàlla yi yonentu yi ak waliyu yi Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu nga xam ne wax nañ ne sax moom waxoon na ne bëggoon naa taalif téere boo xam ne dama koy jëmee ci teggiin ci diggante taalibe ak sëriñ ma ne boobu mébét moom la Mawlana Cheikh Ibrahim di mottali nii Cheikh Tidiane lim nañ ci ay taalifam dégg nga te lu tumuranke la loo xam ne téere boo xam ne taalif boo xam ne ñoo defoon na ko tuddee woon ko an nasihatul kaafiya dégg nga muy laaxi biir goo xam ne gu doy sëkk la goo xam ne dafa mat sëkk dégg nga loolu ñëw na ci kutub tariqa bi ñu koy lim dégg nga ci ay taqaayidam dégg nga naka noonu boo demee ci ay lettre am moom si Ahmed Tidiane da nga fa fekk ay laaxi biire da nga fa fekk muy digal muqaddami tariqa bi ne nañu laaxi biir taalibe yi am na ay lettre am yu ñu dajale sëtam Seydi Mouhamed Kibir jazaahullahu xayran moo ko dajale tuddee ko muxtaaraat min rasaa'ili Sidna Cheikh Ahmed Tidiane soo demee ca
lettre yooyu da nga fekk page 59 da nga fekk da nga gis benn lettre boo xam ne si na cheikh ma ngay wax naan wa alaykum bi munasaxati ixwanikum bi tariqati bi rifqin wa liinin wa siyaasatin min gayri daghinatin wala xiqdin ne na ngeen sax ci laayxante biir ak taalibe yi laayxante biir ak mbokk yi ci tariqa bi ci ngeen def ko nag ci ñëweti bu leen tatal bu leen méttal dégg nga naxante leen ñoom te bu mu doon xëmbalante ay mer rek wala ay coxor ay kañaan maanaam comme li ñenn ñi def dàq gannaaw waxaale soxla dara xew rek nga gaaw jóg wax li wax loo bëgg a wax doo seet noo koy waxee doo seet foo koy waxee ne waaw man damay laay biir fekk laay biir du noonu laay biir mooy nga bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp waaw nga am xiw oo sa ay mbokk ne nañ ñëw ci xiw googu wax leen ban yoon dañuy jaar ba am xiw te fekk yàlla rek tax nga koy def loolu mooy laay biir mooy sellal rek waaw mooy rafetal moo tax yoontu ne diine laay biir la kon Cheikh Ibrahim mu ne moom mu ngi laay biir ñu jàpp tariqa bi tariqat tijaan nag dañ koy wax tariqat tijaan ngir ne Cheikh na Tijaani Sharif radiallahu anhu ay nijaayam dañoo bokk ci giid gu ñuy wax tijaan maanaam yaayam waajuram wu jigéen dafa bokk ci giid gu ñuy wax tijaanata giid googu nag moom lañu askan Sidna Cheikh Ahmed Tijaani waaye askan woowu du askani baayam tijaan du askani bàyyi cheikh askani waajuram wu jigéen la waaw ay nijaayam maanaam xam nga moom ay baayam cosaanoo wuñ Aynu Maadi gi nga xam ne fa la juddoo moom Sidna Cheikh ay maamam ci cosaan maamam ci wàllu baayam ci cosaan ñu nga askanoo penku fa lañ jugee ñëw Maroc gi ki njëkk a gàddaaye Maroc ñëw Algérie ci Aynu Maadi dëkk fa mooy ñeenteeli maami Cheikh Ahmed Tidiane mi ngi tuddoon Mohammed bun Saalum gi nga xam ne sax da ngay dégg ñu koy askan Cheikh bun Saalum mii mooy juróomeeli maami Cheikh léegi nag Saalum doomam ji ñuy wax Mohammed mooy ñeenteeli maami Cheikh moom moo njëkk a gàddaayee Maroc ma ne ñëw Algérie Jazaïr ci Aynu Maadi ba mu ñëwee jël fa soxna sim jël mi ngi bokk ci famille bu ñu wax Tijanata famille boobu yaay Sidna Cheikh Ahmed Tidiane fa la bokk moo tax ñi askan Cheikh Tijanata ñu ngi koy askan ay famille nijaayam ay famille yaayam daal ay nijaayam lañ koy askan te loolu boo demee ci magi tariqa bi ñu bëri ci ñoom wax nañ ko boo demee ci Seyd Ahmed Sukkari wax na ko ci ay taalifam yu bëri kon suusi wax na ko te moom mooy lisaanu tariqati dégg nga ku mel ni Seyd Abul Qasim Basri al Maknasi wax na ko ku mel ni Mohammed Gannoun Seydi Mohammed Gannoun moom ci ponkali tariqa bi la wax na ko borom risala Shafiya Seydi Idris al Iraqi wax na ko ca risala Shafiya fi fiqi tariqati al ahmadiyati tijaniya moom it wax na lu mel nii ma wax waaye ne cheikh ñu koy askan tijaan ñu ngi koy askan ci côté yaayam maanaam ay nijaayam kon ñu koy wax Ahmed Tidiane boobu tariqa bi feeñagul ci loxoom ba tariqa bi feeñee ci loxoom ñu wax tariqa bi tariqa Tidiane yi fa la tariqa Tidiane yi jógee waaye ku ne xam ne ne tariqa bi tariqa
yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la moo tax tariqa bi danañ koy wax tariqatu shukri mooy tariqaab sant la sant yàlla la danañ koy wax dégg nga tariqal ahmadiya mooy tariqa ñi gën a sant yàlla danañ koy wax tariqa al muhammadiya dégg nga